Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. jërë ngeen jëf mbokki internet Setsima yi ñuy suivre encore une fois wax na leen ko nee nañ leen lépp li nga xamante ne bii actualité la saa su nekk dañ leen koy jox ba mu mat sëkk mbokki internet yi di leen waxaat nag li nga xamante ne bii tey moom moo di actualité yi ñu leen di jox nag en temps réel dañu koy gëstu ba mu mat sëkk waaye tamit nag dañ ciy def li nga xamante ne bii moom moo di ay jàngat yi nga xamante ne dalee ni neex loolu mbokki internet yi ba tey rek comme ni ñu ko waxee maanaam li nga xamante ne bii tey moom mooy def sur le toit ci internet bi. Bu nekkee buzz wala mu nekk li nga xamante ne moom moo di sport wala nag fait divers sax nag dañ si daal di nag jàngat bu baax a baax a baax ba sax yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy taataan seen nopp ngeen mën ci am li nga xamante ne bi lu mucc ayib la ba kenn doon yi dañuy daal di ñëw ak li nga xamante ne bi moom mooy xew lëmbe fi nga xamante ne moom moo di internet bi mu nekk nag li nga xamante ne bi lu doy waar la maanaam diggante ki nga xamante ne moom moo di Mame Ndiaye Savon ak Fou mu nekk nag li nga xamante ne bi tey kenn dootu ko naataamle depuis mariage ba tey nag ñu gis nag ay coow yi nga xamante ni bi tey internet bi la plupart ni ngi koy faral di indi ay contribution yoo xamante ne parfois day doon ay contribution yu négatif wala mu doon ay contribution yoo xamante ne bi yu positif la lépp nag dañu koy daal di indiwaat nag fi mbir mi dooree ba fi mu ñëw tey dañuy def rek benn récap bu ñu ko waxee mooy que indiwaat tey li nga xamante ne bi tey moom foofu la mbir mi tey toll ba sax nag am na sax ñu wax naan Mame Ndiaye Savon fi mu toll nii dafa perte li nga xamante ne moom moo di mémoire maanaam daal Mame Ndiaye daal jamono yi ñu nekk nii daal xel mi neexul ñu bëri nag ñu ngi wax lool ci li nga xamante ne moom moo di ci commentaire yi boo kenn toon ba tey dañuy daal di ñëw nag ak yéen diggante Mame Ndiaye ak Fou Mame Ndiaye Savon ku ko xam ko ci nit ki nga xamante ne nit ku dëggu Mame Ndiaye Savon ku ko xam ko ci nit ku bëri valeur Mame Ndiaye Savon ku ko xam ko ci nit ki nga xamante ne ku mën a ambiance waaye tamit nag ku am jom te mën a liggéey bu ñu leen di wax Mame Ndiaye Savon fu mu jaar mu nekk doomu Pikine nag juddoo Pikine màggee Pikine yaroo fa bu ñuy wax Mame Ndiaye ba tey nekk ki nga xamante ne bi tey commencé nag fi nga xamante ne bii mooy daan doolam ci wàllum jaay marchand ambulant ak ay diwoog yu ne mu def ko ngir rek bëgg teral ki nga xamante ne bii moom moo di ay waajuram moom Mame Ndiaye Savon nag naka noonu nag si la nekk ci li nga xamante ne moom moo di ci diw gi nag ba yàlla def nag mu daal yàlla daa ko si may nag ab teraanga ci biir loolu ku ne xam na ne boo nekkee ci place nekk PDG bi ñëpp dañuy ñëw ca naka noonu nag ñu gis ne ki nga xamante ne moom moo di Mame Ndiaye Savon nag ñu si bëri ñu ngi ko doon fréquenté ku ci mel ni Zale Mbaye ku ci mel ni Dabakh ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi doon ñëw di fréquenté ci place Mame Ndiaye Savon ba sax nag yàlla def muy liggéey ak ñooñu tey ñooñee nag ñaar ñooñu ñu gis leen ñu teg leen li nga xamante ne moom moo di loxo mu nekk nag li nga xamante ni métti na Mame Ndiaye Savon métti na ko bu baax a baax a baax ndax ku ne xam na ne moom tamit dafa nekk koo xamante ne dafa mën nitam ndax bañ fi jàppee ki nga xamante ne moom moo di Nogaye Kara ndax ku ne Nogaye Kara xam ko ak Mame Ndiaye Savon ku ne tamit Zale Mbaye xam ko ak Mame Ndiaye Savon naka noonu si la leen utal li nga xamante ne moom moo di avocat taxawul leen daal bu baax a baax a baax ba ñaan ñooñu nag daal di génn fi nga xamante ne moom moo di prison boobu nag gis nañ ne Mame Ndiaye Savon dafa jël li nga xamante ne bi moom moo di ay responsabilité am ci ñaari cas yooyu noonu nga xamante ne bi ci la nekkoon muy Zale Mbaye ak ki nga xam ne moo di Nogaye Kara cette fois ci nag ñu gis nag am beneen jafe-jafe bi nga xam ne dafa dal ci kawam nag muy ay employé bi nga xamante ne bi téye nañ leen ay employé bi nga xamante ne bi tey dañ leen a jiiñ affaire borom ñaari tur yi ay employé bi nga xamante ne tey ñoom ñooy def buzz fi nga xamante ne moom moo di ci internet bi mu nekk nag li nga xamante ne bi tey yëngal na ci tubaab bi ginnaaw loolu mbokk internet yi ñu daal di gis nag ñi ñoom bañ leen téye ginnaaw bañ leen téye ki nga xamante ne moom moo di Zale Mbaye moom la ñu njëkk a téye daal di téye ki nga xamante ne bi tey moom moo di Dabakh naka noonu nag rumeur yi bëri loolu ci fi nga xamante ne moom moo di internet bi yan rumeur mooy jóg ñu gis ne sax nag ña ngay wax naan ki nga xamante ni bi moom moo di Zale Mbaye dafa tudd jëkkëru Mame Ndiaye Savon muy Fou mu nekk nag li nga xamante ni bi tey Sénégal yëpp ñu ngi koy ŋawte ci internet bi ba tax sax ñu ne Mame Ndiaye Savon loolu da ko traumatisé ba sax nag dafa perte mémoire xamatul fan la nekk xamatul ci lan la nekk ba sax nag ñi sax ña ngay wax naan ci live yi nga xamante ni bi moom la Mame Ndiaye Savon di def da ngay xool sax xam ne kii nekkul dinañ ci ñëw ci biir loolu nag mbokk internet yi Mame Ndiaye Savon génn ci ay tolof tolof yu doy waar ndax ku ne xam na ne bu ñu jàppee say ñaari employé avant muy Nogaye Kara ak ki nga xamante ne bi moom moo di Zale Mbaye ñu jàppoon leen nga nekk ci ay tolof tolof nekk ci ay jafe-jafe di yéeg ko wàcc bàyyi say jaay bàyyi lépp taxawu leen ba ñu génn ñu ne ti déet
am beneen jafe-jafe bu ñëwaat dalaat sa kaw mooy ki nga xamante ni bi tey sa yaay nga xamante ni moom moo la jur moo la nàmpal moo la teg ci ay conditions yu baax moo tax ngay liggéey moo tax lépp problème amaat ñu daal di ñëwaat daal di koy téye ci biir loolu Mame Ndiaye Savon nekk ci yeneen jafe-jafe pour indi leen rek jafe-jafe yi nga xamante ni Mame Ndiaye Savon jot na koo dund actuellement naka noonu Mame Ndiaye Savon nekk ci yéeg wàcc yéeg wàcc yéeg wàcc yéeg wàcc ba yàlla def jàmm Mame Ndiaye Savon am leneen lu dalaat ci kawam muy employé mi nga xamante ni tey ñoom ñoo nekkaat ci biir entreprise am muy Zale Mbaye ak Daba ñu daal leen ni jël si waat ci problème mu borom ñaari tur yi loolu nag nekk nag lu doy waar loolu nag moom moo indi nag tey jafe-jafe yi yëpp parce que tey ñu jàpp say ñaari employé yi nga xamante ne ci yow lañ nekkoon doon liggéey ñu jékki-jékki waxati nag yeneen wax yi nga xamante ne bi tey comme sa jëkkër tudd nañ ko ci mbiru borom ñaari tur yi loolu pour man actuellement nii Mame Ndiaye Savon attanul loolu boo gisee nag lu tax ñu naan laan Mame Ndiaye Savon dafa dof bëri na ñi naan Mame Ndiaye Savon dafa dof ñi naan Mame Ndiaye Savon wératul ñi naan Mame Ndiaye Savon day taxaw dégg naa sax ñu ne Mame Ndiaye Savon day taxaw ci ab balcon sax di yuuxu mais boo xoolee Mame Ndiaye Savon ci live am di nga xam ne Mame Ndiaye Savon mi am na lu mu yenu loo xamante ne bi attanu ko ndax tax nañu waxante dëgg ñu jàpp ne ci ay affaire borom ñaari tur ñu tourné ñu ne kat sa jëkkër tudd nañ ko si bu boobaa nag wax dëgg yàlla boo doonee nit nag bëgg sa jëkkër am na yoo xamante ne bii di nga ko dund waaye daal lu ci mënti am daal live bi ñu gis nañ ne Mame Ndiaye Savon am na lu mu yanu lu mu attanul waaye peut-être situation bi fi ñu ko yóbbu yeggul foofu parce que sax léegi dem nañ sax bay wax naan Mame Ndiaye Savon day sol ay sagar léegi Mame Ndiaye Savon defatul lii defatul laa mais Sénégal moo mel noonu lépp loo xamante ni bi tey jaar na fi rek nit ñi dañ koy jël yóbbu ko ci niveau boo xamante ni bii eggu fa mais pour leen xamal na leen Mame Ndiaye Savon daal mi ngi si jàmm Mame Ndiaye Savon mi ngi dund mi ngi lekk mi ngi naan stress nag mënul ñàkk ci doomu aadama parce que stress parfois dafa lay yóbbu foo xamante ni bi yow sa bopp sax di nga def loo xamante ni bi da nga naan après est-ce que lii man maa ko def yow sa bopp di nga def loo xamante ni bi après da nga naan li ma def nii def naa ko pare waaye tayuma ko parfois nga nekk ci live jàpp ne nekkoo sax ci live moo tax vidéo boobu ngeen di gis Mame Ndiaye Savon di wax ba fuu di këf téléphone bi parce que jëkkër loolu lay jëriñ jabaram tey Mame Ndiaye Savon su waxee ay bal wala mu wax loo xamante ne bu ëllëgee dañ koy jël si dañ ko naan ani sa kilifa kon pour man rôle bi nga xamante ne ni fuu mi ngi koy joué tey ci Mame Ndiaye rôle boobu la war a joué rôle boobu moom mooy rôle fuu mooy soutenir jabaram tataagaat jabaram taxawu ko nag bu baax a baax ndax situation yi mu nekk nii Mame Ndiaye jàmbaar la de bu fa keneen nekkoon di nga gis situation bu doy waar boo gisee nit parfois mu génn wax ak yow ka foore nga jàpp ne mi ngi ci jàmm alors que la muy dund bu la ko waxoon fi nga ne déedéet foofu la Mame Ndiaye toll barki démb gis ngeen mu génn ne sonn naa parce que wax yi la attanul nit nag dangay toll foofu mais nañ ko ñaanal yàlla rek li nga xamante moom moo tegu ci kawam mu tegu ko ci jàmm ndax ku ne xam na ne parfois yenn saa da ngay nekk nit day nekk situation yoo xamante ne bi tey situation yu critique lay doon foofu nag kenn moo la fa mën a jëge bu dee góor nga am situation boobu sa jabar moo la fa mën a génne bu fekkente ne jigéen nga sa situation nekk foofu sa jëkkër moom moo la fa mën a génne kon fu taxawaay bi mu war a taxawaay ci taxawaay Mame Ndiaye Savon mooy soutenir ko dimbali ko jege ko waxtaan ak moom xamal ko kat ne ko lii ak fu kese moo mën a soutenir Mame Ndiaye Savon fu kese moo mën wax ak Mame Ndiaye Savon mun ko dégg fu kese moo mën soulager Mame Ndiaye Savon kon jëkkër day dimbali jabar waaye jabar tamit dafay dimbali jëkkër fu conseil bi ma koy jox na jege jabaram na waxtaan ak jabaram na soulager jabaram ndax Mame Ndiaye Savon lii maanaam problème bi lu muy rëy yëpp du ñoom Zale Mbaye de déedéet ndax ñooñu moom jàpp nañ leen dugg nañ ba pare problème bi lu muy rëy yëpp du Zale Mbaye problème bi lu muy rëy yëpp du Dabakh problème bi lu muy rëy yëpp fuu la ndax maanaam fuu tudd bi nga xamante ne bii tudd nañ ko si fuu ci la bokk wala bokk ci Mame Ndiaye Savon dut boobu noonu moom lay def parce que kat Dabakh daf ko waxoon ne ko bokkuma ci maa ngi dem maa ngi ñëw te Dabakh ba mu demee dañ koo téye kon laal na ci mbir mi kon tey sa jëkkër bu la nee bokkuma ci am li nga xamante ne bii daloon na la fële yow tamit sa xel dafay ñaaw
mais daal nañ ko soulager nañ ko tatagal nañ waxtaan ak moom parce que tam wax dëgg yàlla nag moom nit ku nekk nag jàmm rek ngay bëgg nit ku nekk jàmm ngay bëgg bu ñu sañoon tolof tolof du dal kenn wax dëgg yàlla waaye nag maam daal nañ xam ne jàmbaar la mi ngi ci yoonam nañu ko soutenir mbokk yi lii rek la rumeur yi nga xamante ne nag moom moo fi daw nag Mame Ndiaye Savon dafa dof ak Mame Ndiaye Savon mi ngi sol saga rek mi ngi def lii ak mi ngi def laa Mame Ndiaye Savon moom mi ngi si jàmm waaye nag psychologiquement boo ko xoolee da ngay xam ne y a quelque chose te mënul ñàkk maanaam problème yu bëri bu la dalee rek am na nit ñi bu la xoolee dañuy jàpp ne da ngaa dof wala dara alors que sa xel fi mu jëm moom moo sori boo kenn doon na de di leen jaajëfal di leen jox dig daje beneen yoon fii rek lay xewee incha allah ba beneen yoon ñu jox leen li nga xamante ni moom moo di ay jàngat yu gën a wér te wér jërë ngeen jëf. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.